asalaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport news channel. Papis Demba Cissé l'international sénégalais moom nag dafa dal di xam ne moom pareegul ngir tekki li nga xamante ni mooy dàll mi li mu bëgg jamono yi mooy delluwaat ci English Premier League bi foofu la ci Angleterre ngir wanewaat boppam. bu ngeen fàttale ko nag ay jamono nekkoon na fa moom Papis Demba Cissé ci club bi di Newcastle United defoon fa sax ay jaloor yu am solo. am match yu bari yi nga xamante ne ràññeeku woon na ci moom Papis Demba Cissé rawatina nag match bi nga xamante ne doxoon na diggante Chelsea Football Club ak Newcastle ci Stamford Bridge Papis Demba Cissé defoon fa benn doublé ñaari bii yu rëy yi nga xamante ne dugaloon na ko foofu la Chelsea Football Club ak yeneen match yi nga xamante ni moom Papis Demba Cissé ba léegi ñu ngi koy fàttali ko foofu la ci English Premier League bi moom nag jamono nee na dafa bëgg a delluwaat foofu la ci Angleterre ndax dafa amaat beneen challenge boo xamante ne teg na ko ci kanamam moom daal bare na ngir delluwaat ci English Premier League bi defaat yeneen i jaloore naka noonu tam jege li nga xamante ni ñooy famiyam moom Papis Demba Cissé ndax nee na famiyam ñu ngi foofu la ca Angleterre te li mu bëgg jamono yi mooy jege leen ndax ay at mu ngi ci àll bi sori leen jamono yi nag bëgg na delluwaat foofu la ci Angleterre jege famiyam naka noonu tam amaat beneen challenge boo xamante ni teg na ko ci kanamam defaat ay jaloor yu am solo avant muy bàyyi football moom nag jamono yi am na ñaari at wala benn at boo xamante ne des na ko ci contrat ak club bi nga xamante ne mooy Galatasaray gi mu nekkoon wala boog Fenerbahçe voilà des na benn atu contrat ak Fenerbahçe waaye moom nee na parewul ngir delluwaat foofu bëggul a delluwaat ak Fenerbahçe kii di xibaar yi nag xamle woon nañu fan yee ñu weesu ne am na yeneen i club foofu la ci Turquie yoo xamante ni bëgg nañu signé kii di Papis Demba Cissé waaye li ñu dégg ci ay kàddoom moom mooy ne moom daal jamono yi li mu bëgg li ko gënal mooy delluwaat ci English Premier League bi jege famiyam naka noonu amaat beneen challenge boo xamante ni dina ko amaat moom Papis Demba Cissé 36 ans la am muy fanweeri at ak juróom-benn jege lool li nga xamante ne mooy tekki daal yi waaye daal nee na bëgg na tojaat foofu nga xamante ne mooy English Premier League bi avant muy bàyyi football Papis Demba Cissé l'international sénégalais. Keita Baldé moom itam kayiti xibaar yi xam nañu ne jamono yi daanaka mën nañu wax ne ëllëgam mu ngi foofu ci Italie ci diggante ñaari club yi muy Sampdoria ak Inter de Milan. ki nga xamante ni nag mooy président bu Sampdoria bu ngeen fàttale ko Sampdoria fa la kii di Diao Baldé nekkoon ni ki daaw. président bi nag moom daal dinay xam ne kii di Diao Baldé moom nag moo nekk idolu li nga xamante ne mooy doomam ndax kat nee na kii di doomam li mu bëgg jamono yi mooy kii di Keita Baldé delluwaat foofu la ci Sampdoria moom président bi moo ko daal di xamle nee na nag bunt yi ubbeeku na ngir kii di Diao Baldé delluwaat foofu la ci Sampdoria ndax moom gis na ne joueur bu baax la te it doomam nekk na koo xamante ni ku ko bëgg la dafa am nag li nga xamante ne mooy anniversaire sax boo xamante ne mu ngi waaj a ñëw te laajut ko dara lu muy mu del di amaat ki nga xamante ne mooy Diao Baldé ci club boobule di Sampdoria te kayiti xibaar yi xam la nañu ne ki nga xamante ne mooy Diao Baldé pare na ngir delluwaat ak ki nga xamante ne mooy ancien entraîneur bi di Simone Inzaghi kayiti xibaar bi sax xam la ne ki nga xamante ne mooy agent wu kii di Diao Baldé tey jii mu ngi foofu la ca Milan war a janoo ak ñi nga xamante ñoo dem Milan ndax ki nga xamante ne mooy Diao Baldé jamono yi jege na loolu ngir delluwaat foofu la ci Inter de Milan kon ak lu mën a xew kii di Diao Baldé amaana dina delluwaat foofu la ci Italie ndax Inter de Milan lay doon wala Sampdoria kayiti xibaar yi xam la nañu ne agent tey jii ci ngoon ji mu ngi foofu nga xamante ne mooy ca Italie te dara yitteelu ko lu mooy ki nga xamante ne mooy mbirum kii di Diao Baldé club yu bari nag tàmbali nañu li nga xamante ne mooy seen pré-saison di jouer ay match amical di waajal saison bi transfert itam fan yi ñu gis ne takkarnaase na loolu nag waral na ba jàpp nañu ne xëy na fan yi ñu dëkkmal du yàgg dara di ñu dégg lu bees ci li nga xamante ne mooy transfert kii di Diao Baldé jógee foofu nga xamante ne mooy AS Monaco delluwaat ca Italie. Théo Hernandez nekk joueur AC Milan moom kii di xibaar dañoo daal di xam ne Paris Saint-Germain dañu ko bëggoon a signé ndax def nañu offre bu toll ci 40 millions d'euros waaye ñi nga xamante ñoo di Milan dañu ko daal di rejeté kon Paris Saint-Germain pareeguñu ak joueur yu bari yi nga xamante ne signé nañu ko fan yi yëpp ba léegi pareeguñ ci marché bi ndax Théo Hernandez bii la ñu bëgg a signé jamono yi 40 millions d'euros comme ni leen ko waxee moom la ñuy teg ci taabal ji waaye ñii di AC Milan dañu ko daal di rejeté maanaam dañu ko delloo soxlawuñu 40 millions d'euros pour ki nga xamante ne mooy Théo Hernandez. Antoine Griezmann moom kat kayiti xibaar yi xam la nañu ne dina delluwaat fa li nga xamante ne mooy Atlético de Madrid ndax kat ñii di Barcelone jamono yi la ñu bëgg wàññi li nga xamante ne mooy joueur yi nga xamante ne seen salaire daal dafa diis lool kii di Antoine Griezmann nag bokk na joueur yi nga xamante ne ñii di Barcelone bëgg nañu leen wàññi ndax moom jàpp nañu ne jamono yi dina delluwaat fa li nga xamante ne mooy ci Atlético de Madrid Barcelone nag jamono yi ñoom ñu bëgg ki nga xamante ne mooy Saúl Ñíguez kon weccoo lay doon ci diggante Atlético ak ñii di waa Barcelone nag ñoom ñu ngi laaj lu toll ci 15 millions d'euros plus Saúl Ñíguez ñu daal di joxe ki nga xamante ne mooy Antoine Griezmann foofu nga xamante ne mooy ca Atlético de Madrid kii di xibaar yi xam la nañu ne jamono yi sax kii di Griezmann dafa lànk bañ ne du delluwaat fa li nga xamante ne mooy ci Barcelone kii ngir waajal li nga xamante ne mooy saison bi muy entraînement yi dafa bañ ndax kat jàpp na ne ñii di Barcelone dañoo doyal ci moom wala boog dañu koo xeeb
jamono loolu war na ba jàpp nañu ne amaana transfert boobule fi léegi fan yu néew dina am loo xamante ne dina ci bees ki nga xamante ne mooy Saúl Ñíguez moom itam dafa bëgg génn foofu la di Atlético de Madrid. Griezmann tam Barcelone bëgg mu génn foofule kon loolu war na ba jàpp nañu ne amaana weccoo boobu nga xamante ne bëgg na xew ci ñaari club bi dina doon loo xamante ne du jafe loolu. voilà 15 millions plus Saúl Ñíguez moom la ñuy di Barcelone soxla ngir ñu mën a bàyyi ki nga xamante ne mooy Griezmann delluwaat fële ci Atlético de Madrid. ki nga xamante ne mooy Jules Koundé bi nga xamante ne moom kayiti xibaar yi xam nañu ne club yi gën a mag foofu la ci Europe ñu ngi koy topp bokk na ci Real Madrid Manchester United ak yeneen i club moom nag kayiti xibaar yi xam nañu ne jamono yi moom dafa lànk ne du waxtaan ak ñi di waa Tottenham ndax Tottenham dañu ko song fan yi bëgg ko signé moom Jules Koundé waaye dafa bañ ne du dal di négocier ak ñi di waa Tottenham ndax li ma bëgg mooy jouer ci club boo xam ne daal day dem jouer ji li nga xamante ne mooy Ligue des Champions loolu waral na ba ki nga xamante ne mooy Jules Koundé parewul daal ngir dem fa li nga xamante ne mooy ca Tottenham mu ngi xaar daal club boo xamante ni dina mën a jouer ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions yi. ki nga xamante ne mooy Arjen Robben moom nag daal dinay tekki daal yi gannaaw bi ma ko tekkee woon ni ki daaw jëkk daaw nag mu daal di ko woon takkaat duggaat ci terrain bi yéen a ngi fàttaleku ne kii di Arjen Robben bàyyi woon na football bi mu jógee Bayern waaye nag daaw mu daal di woon delluwaat ci terrain bi ci clubam bi nga xamante ne mooy Groningen di club bi nga xamante ne ñoo ko formé foofu la ci Hollande daaw nag mu daal di woon takk daal yi ngir dimbale club boobu def nag saison boo xamante ni xawoon na métti ci moom ndax dafa amoon ay blessures yu métti yoo xamante ne daloon na ko gannaaw gi nag wéroon na ba dellu si waat avant saison bi di jeex moom Arjen Robben moomu jamono yi daal dina tekki daal yi maanaam bàyyi na football 37 ans nag la am muy fanweeri at ak juróom-ñaar bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy palmarèsam xaw na riis ndax kat joué na gagné na li nga xamante ne mooy Ligue des Champions benn yoon gagné na li nga xamante ne mooy Bundesliga muy championnat d'Allemagne daal dina koy gagné lu toll ci juróom-ñetti yoon gagné na li nga xamante ni mooy lii di Coupe d'Allemagne muy Pokal Cup gagné na ko juróom yoon gagné tam li nga xamante ne mooy Super Coupe d'Allemagne gagné na ko 4 fois muy ñeenti yoon gagné na tam li nga xamante ne mooy Super Coupe UEFA benn yoon moom Arjen Robben ba tey gagné na li nga xamante ne mooy Coupe du monde de club benn yoon gagné na La Liga jamono yi muy nekk foofu nga xamante ne mooy Real Madrid gagné na championnat d'Espagne benn yoon gagné na li nga xamante ni mooy Premier League jamono yi muy nekk foofu la ci Chelsea gagné na Premier League ñaari yoon gagné na li nga xamante ni mooy FA Cup muy Coupe d'Angleterre benn yoon gagné li nga xamante ne mooy Super Copa muy li nga xamante ne mooy Super Coupe d'Espagne benn yoon gagné li nga xamante ne mooy Community Shield muy Super Coupe d'Angleterre benn yoon kon gagné na coupe yi bëree bëri moom ki nga xamante ne mooy Arjen Robben dal dinay tekki daal yi nag joué na ci club bu mel nii Bayern Munich def fa at yu bëri gagné fa trophée yu bëri joué na gagné ak club bi nga xamante ne mooy Real Madrid gagné fa ay trophée joué na ak Chelsea Football Club gagné fa ay trophée fi mu mujjee mooy Groningen gi nga xamante ne ni ki daaw fa la nekkoon waaye moom jamono yi daal dinay bàyyi football ci âge de 37 ans. ki nga xamante ni nag mooy Callum Hudson-Odoi waxoon nañ leen fi ne moom dafa dal di tànn jouer ak Ghana moom nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi am na raison yi nga xamante ni moo waral ba mu war a bàyyi Angleterre di jouer ji ak Ghana moom ki nga xamante ni mooy Callum Hudson-Odoi bi nga xamante ni vacances yi ñu weesu foofu la ca Ghana la ko daal di def moom nag jamono yi kayiti xibaar yi xam la nañu daal di tànn ngir jouer ji ak Ghana bokk na ci li ko gën a waral nag mooy li nga xamante ni mooy coono bi nga xamante ni kii di Rashford ak kii di Sancho wala Bukayo Saka ñu ngi koy dund fan yi yëpp depuis euro bi jeex ba léegi gis nañu ne ñetti joueurs yi nga xamante ne ay noir lañu ñu ngi dund ay coono yu metti foofu nga xamante ne mooy ci Angleterre te dara waralu ko lu wàllum racisme voilà wàllum racisme googule waral na ba ki nga xamante ne mooy Callum Hudson-Odoi bi nga xamante ne joueur Chelsea Football Club la toll ci 20 ans moom nag daal dinay tànn ngir jouer ak ñi nga xamante ne ñoo di Ghana gannaaw bi nga xamante ni moom ba fii ñuy waxee mën na jouer ak beneen li nga xamante ne mooy country beneen réew moom ki nga xamante ne mooy Callum Hudson-Odoi kon moom li nga xamante ne mooy origine ghanéen la te jàpp nañu ne jamono foofu la ci Angleterre daal ñii di noir yi teguñ leen daal li nga xamante ne mooy joxuñ leen seen gëdd voilà depuis championnat bi jeex muy lii di euro bi ba fii ñuy waxee ñi nga xamante ne mooy ñetti joueurs yi nga xamante ne ay noir lañu muy Sancho Rashford ak kii di Bukayo Saka ñu ngi dund ay coono yoo xamante ne dara teguloo ko li mooy wàllum racisme saaga ak lu nekk ñu ngi koy dégg ci jamono yi lii waral na ba ki nga xamante ne mooy Callum Hudson-Odoi moom xam na boppam jamono yi pare na ngir dellusiwaat Afrika jouer ak ñi nga xamante ne ñoo di Ghana